mbokk yi ñu dellu seeti suñu jataay wér-gu-yaram tey nag ñuy wax ci feebar bi ñuy wax fibrome. lan mooy fibrome ak lan moo koy waral ak lan mooy ay màndargaam, signes yi nga xam ne soo ko gisee bay boo nga daw gaaw dem kër docteur seet sa bopp ba xam moo la dal wala dalu la. ñeenteel ba mooy lan moo koy faj naturellement ci loo xamee ne ci garab yo gàncax yu yàlla bind la, du am ay effets secondaires ci sa yaram. kon lii lañ bëgg waxtaane tey. kon point bu njëkk bi mooy lan mooy fibrome. fibrome neewi la buy nekk ci butitu njurukaay. loolu nag day waral jigéen gi di am jafe-jafe am doom. day waral tamit avortement, ñoo xam ne suñ ëmbee fibrome bi leen dal tax na ëmb bi daal di yàquwaat. kon loolu mooy point bu njëkk bi. ñaareelu point bi mooy lan moo koy waral. li koy waral dañ ciy tudd lekk gu bari graisse wala gu bari diw. ñaareel ba lekk gu bari suukar, nga xam ne li ngay jëfandikoo suukar dafa bari. loolu moo tax sooy def traitement bi soo koy faj nga moytu yaar yooyu, day tax faj mi gën a gaaw. moytu suukar su bari si ak lekk gu bari graisse gu bari diw gi. ñetteel ba ci li koy waral mooy am yaram ba ëpp. yenn yaram yi tamit baaxut, fexeel mu nga tàggoog moom. ñeenteel ba ñi dul jaxasoo lu bari, soxna yi nga xam ne ñi seeni borom kër imma day tukki wala yu demee noonu, nga xam ne duñ jaxasoo ak seeni borom kër lu bari, loolu tamit da koy waral. dañu wax ne sax ñooñu lay gën a yeb. kon li wala fi wax rek, borom kër ba ca gën mooy booy jox ndékki koy mën a xëy di ko jox ndékki, waaye seet ko xam ne xëy na alal ma dugal ci moom rek te moom mi ngi nekk tukki talu la. ku mën a am ku nekk fii ci réew mi daal moo gën. su dee yàlla nattoo ba nga am ku nekk bitim réew it, maanaam fexeel daal noo demee ca moom. su fekkee mënoo dem ca moom it te moom amul kayit, li gën sax mooy nga jéem a seet, maanaam jéem yàlla daal baax na, mën nga am beneen borom kër boo xam ne day nekk fii ci réew mi. su la yàlla nattoo nag ba nga xam ne dugg nga ci mënatoo cee génn, sa borom kër nekk fii, kon boobaa nag bay boo nga muñ rek jàpp ci yàlla, xam ne léppay jeex. waaye nag bul ma sa xalaat naan da ngay jéem a def lu yàlla di tere, di jéem a jaxasoo keneen koo xam ne nekkul sa borom kër. loolu moom dara jar ko ci àdduna. fibrome ba dee sax moo ko gën. juróomeel ba yi waral fibrome mooy ñiy def planning familial, di limiter seen njur. loolu tamit bari na ay conséquences yu muy jural nit ki ci wàllu wér-gu-yaramam. bokk na ci yi mu koy jural, mën na ko jural fibrome. mën naa jur tamit deret ju bari di génn ci moom doo xam ne normalut. li gën mooy planning familial yi ñuy def baaxut ci wér-gu-yaram. am na yu mag ñi daan def yoo xam ne moo gën, yu dëppoo ak wér-gu-yaram la. gëstul yooyu nga di ko def, lu mel ne jëfandikoo naana bala ngaa jaxasoo ak soo jaxasoo ba pare. ak lu mel ne ngay xam période yi nga xamee ne nit ki su ci jaxasoo ak borom këram mën na cee ëmb. ngay xàmmee yooyu yi nga xam ne mën nga cee ëmb ak yi nga xam ne mënoo cee ëmb, nga di ko xàmmee. yi nga xam ne mën nga cee ëmb, su fekkee yow bëggoo ëmb ngay moytu di ci jaxasoo. yooyu yu naturel la yoo xamee ne du la jural benn jafe-jafe su wér-gu-yaram. waaye yi ñuy def nag xeeti piqûre yi ak yeneen yëpp baaxut ci nit. juróom-benn ba ci yi mën a waral fibrome mooy yenn effets secondaires yi ci yenn garab yi ngay jël, garabi tubaab yi ngay jël, doom yi ngay naan. am na ci yoo xamee ne jeexital yi nekk ci doom yi am na jeexit yu muy bàyyi sa yaram, yu bon yoo xamee ne mën naa waral jàngoro jooju di fibrome. ñetteelu point bi ci yi ñu war a waxtaane mooy ay màndargaam, signes yi nga xamee ne soo ko gisee ci sa bopp war ngaa mën a dem kër docteur seetu ba xam daf laa dal wala dalu la. bokk na ci màndarga yi mooy naq buy diis. soxna soo xam ne day seetlu ci am naqam day diis, loolu mën naa nekk màndarga bi. waxuma la nag ne la saa yoo seetloo ci yow sa bopp loolu rek, saa yoo seetloo ci sa bopp ne sa naq day diis rek fibrome la, waaye mën na koo nekk itam. ñaareelu màndarga bi mooy soxna soo xamee ne kanam gi day faral di wow. nañu baal ci wax ji, kanam guy wow nga xam ne mën naa waral sax suy jaxasoo muy metti ci moom bay wala muy génn deret. loolu tamit mën naa nekk signes yi nga xam ne day wane ne kii fibrome da ko dal. ñetteel ba bokk na ci signes yi mooy seere itam mën naa màndargaal ne fibrome da ko dal. ñeenteel ba mooy gis baax goo xamee ne day bari lool.
ku gis règle di gis règle bi deret ji di bari wala mu lay tëj léeg-léeg ngay tëju toog lu yàgg doo ko gis wala soo ko gisee mu toog lu yàgg di doog arrêté loolu tamit mën naa nekk mandarga ci fibrome. kon yii yëpp nag nañ xam ne waxuma leen ne mandarga boo ci gis rek da nga fibrome moo la dal, waaye lim la bëgg wax mooy mën na koo tekki, mën na koo mandargal. kon di dem di kër docteur di seetu ba xam loolu la day am solo lool, ndax su lay doog a dal nga teel koo xam mën naa yomb a faj, waaye su demee ba ëppi loxo nag faaw dañ koy opérer te loolu mën naa jur yeneen jafe-jafe. maanaam su demee ba ëppi loxo faaw da nga koy opérer te it mën naa jafe daal jafe ci nit ki mu am moyens yu faj ko, loolu laa bëgg a wax. waaye su demee ba ëppi loxo nag moom faaw dañ koy opérer rek. juróomeel ba insomnie mooy di ñàkk ay nelaw nga xam ne da ngay tëdd guddi doo mën a nelaw, léeg-léeg tamit day nekk màndargam fibrome. juróom-benneel ba tànk yu metti ba tey mën na koo wane. juróom-ñaareel ba fibrome léeg-léeg soxna si nga xamee ne dootu bëgg ab bëggatul jaxasoo ak borom këram, léeg-léeg mën naa nekk màndargam fibrome. ñeenteel point bi kon dañuy wax ci li koy saafara, li koy faj. biñ ci njëkk tudd mooy jinjeer nga di ko naan su fekkee ne dalay doog a dal soreegut nga teel koo xam baax na ci, ndax loolu da koy wéral, da koy seeyal. loolu nag mooy su fekkee dalay doog a dal, waaye su demee ba ëppi loxo nag ba def néew bu mag, loolu moom li gën mooy ñu opéré ko. ñaareel ba mooy xasum mbépp ak xasum yiir, yii ay gàncax la yoo xam ne jaaykati garab yi xam nañ ko, demal nga laaj leen ko. xasum mbépp ak xasum yiir moom ngay jël nga di ko xoj ko naan wala nga di ko baxal, moom tamit baax na ci fibrome, da koy seeyal, da koy wéral. ñetteel ba am na gàncax gu ñuy wax ngolloñ nga di ko jël di ko naan, ba tey baax na ci. ñeenteel ba ngay jaxase lem ak daakaanday werek ngay jël dëbb ko def ko sunguf jaxase kook lem gi di ko jël par kudd bala ngaa lekk. boole kook nag di naan ndox mu bari, ngay def traitement yi boole kook di naan ndox mu bari, lii baax na ci fibrome, da koy faj incha allahu taala. kon yem foofu beneen. wasalaamaaleykum, te bu leen fàttee abonné ci chaîne YouTube bi. kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk